yar teggin ormal nit loolu dafa di ay valeurs yi nga xam dafa nekk si ñun mais bu ñu demee ba gis ni ñi nga xamante ni tey jii ñoo war a mën a constituer un exemple dans ce pays dañoo mën a constituer un exemple pour la jeunesse dem bay doxalee neneen du wuteeg li nga xamante ni mooy yoon wala di waxee neneen ni yaakaar naa ni loolu du li nga xamante ni dana defar réew moo tax day bëri xët-xët day bëri fitna ndax nag bu lépp weesoo itam ay nit la ñu donte ay journalistes ñu mais on est des sénégalais am ay waajur juddoo fii ci réew mi jàngee fii ci réew mi amee fi diplôme ba tey jii am sañ-sañ toog ci rajo wala ci télé di wax et ça on l'exige gis nga ay diw dafa far fii diw dafa far fee dafa maanaam fa nga féetee la rek tey jii politiciens yi tey ñoo dem ba dugg ci carcan bi nga xamante ni boo waxee nii ñu ne da nga farfee boo waxee ne ñu ne da nga farfee parce que ñoom itam dañuy juger en fonction de ñoom position bu ñu nekkee mais lu ci mënti am rek man jàpp naa ne lépp lu nga xamante ni ñu ngi koy wax wala di ko jëflante ak nit ñi nañ ko teg ci cadre respect gis nga man personnellement te fa laay daane de man Cheikh Tidiane man am naa fulla gu toll ni man ku ma manqué respect ma manqué le respect ak ku mu mënti doon itam mais loolu mënoo ko xam ci nit ki tant que ak goog moom ci yenn dimension yi te yaakaar naa ni pass mën naa wax ak yow ci yar ak teggin mën naa wax ak keneen ci yar ak teggin ba xëy na li ñu bëgg danañ ko am waaye xët-xët ak fërtifët lan la lijjanti ci mim réew boo ma defee ma def la après fu muy mujjee fenn donc je pense que nañu dal gën a apaiser li nga xamante ne moo di espace politique bi ak espace social bi fii amuñu kenn ku ñuy faral et ça je peux le dire en toute liberté ci lu leer li ñuy xëy fii nii au niveau de la RFM te fa laay daanelee ça fait bientôt 2 décennies ma nekk fi amul bés bu ñuy xëy di togg li nga xamante ni mooy information wala actualité xool lan la ñu war a mën a def dans notre journal te duñ ko def en toute liberté et parfois même des directeurs yi nga xam dañu nekk ci kër ils sont mis en minorité dans cette rédaction là dañuy ñëw proposer li ñu ne leen yoon bi nii la et les gens le font en toute liberté amul maanaam faruñu fenn mais pourquoi les gens veulent jël benn étiquette di ko coller nit ñi que nii da ngeen far fii wala da ngeen far fee mel ni que ñun dañ fi nekk dañu def di def lu ñu ne mais nañu respecter nit ñi. dama lay wax la moo waral loolu Diagne xam nga la moo metti li ñu naan oto boo nekkee ci kanam oto bu nekk ci kanam la ñuy corné gis nga li xam lu ko indi c'est-à-dire que da nga nekk ci kanam am benn jalousie bi am par rapport à la presse d'abord il faut oser le dire. loolu mooy dëgg. politique bi ñëw dugg ci. waaw presse bi profité ci. ñu ne kaay la ñoo diaboliser GFM. pour parler de Barthélémy Dias pour ne pas le nommer quoi en fait c'est-à-dire que du ki nga xamante ni moom moo demoon buntu assemblée nationale takk boppam. indi pique bam teg fa ay xeer ne Abdoulaye Wade amul fi droit def 3e mandat. kooku moom mooy même Barthélémy Dias bu ñëwaat toogaat ci Pape Alé Niang ne ko ñun politiciens dafa am nu ñu yàlla bindee. mais bi ñuy xeex 2011 xamoon nañu Abdoulaye Wade am na droit def 3e mandat. ci télé la ko waxee vidéo yaa ngi fii. 2011 ñaata nit ñoo fi dee. bëri donc moom dëggal na loolu ay fen kese la. loolu mooy objectif. même nit kooku moom moo toogaat ne Macky Sall am na droit def 3e mandat Macky Sall raayal ko ginnaawam ba mu rafet kooku moo toogaat ne kaa ñu xeex 3e mandat te bu nit deewaatoon encore dafay nekkaat pareil non man du genre politicien buy xalaatee noonu. wala buy doxee noonu à tout moment man kooku laay xool. xam nga man passe doguma la sax mais c'est-à-dire que man ma vision va au-delà de ça. parce que képp ku xam politique nu muy doxee. xam ni que ñoom si ay propagande la ñuy doxee en fonction des intérêts du moment. loolu ñooma. mais dafa am li nga xamante ni bu ñuy dem ba ñun bëgg ñu yàqal suñu métier. bu ñuy dem ba di ñu manquer respect. jiitoo bett Diagne am yenn comportement yi par rapport ak ñun itam war nañoo mën a am dayoo ak fulla bi nga xamante ne danañu toog wax parce que man jàpp naa ne Babacar Fall lu mu def ni suba du question fit parce que c'est une personne que j'ai pratiqué lu mu def ni man mën naa ko keneen mën na ko mais question de principe la question de fulla la que ñu joxante cër après leneen yi nga xam ñoom ñi ngay defar de seen biir entre politiciens loolu ñoom la ko ñoom ñëpp laa la ba bu fekkoon ne li ñuy wax dëgg la ci ñoom koo ci invité du fi ñëw ñoom ñëpp xam nga nag la ngay xaar nga woo ko nag am nga émission RFM wala TFM bu ñu fontoo ku ci mën dëgg toogal sa kër wala nga dem feneen c'est ça la vérité xamul tax ma waxoon ci presse bi dafa am lu fi xewoon loo xam ne ñëpp ñu ngi ci profité di ci wax mooy journal lii quotidien bu 2STV xam moo fi mosoon bind ne comment GFM s'alimente frauduleusement en courant maanaam ñu naan TFM dañuy sàcc courant waaw moo doon dégg lii quotidien bu El Hadj Ndiaye moo ko bindoon lii quotidien kooku moom El Hadj Ndiaye moo ko moom 2S la bokk ah bon journal boobu ci continue xam la la fi bind Villa Océane mi ngi nii en effet lors d'un contrôle le 24 dernier
6 à la Villa Océane au Corniche des Almadies. Villa Océane ak TFM lu ñu bokk. mooy kër Youssou Ndour. kër Youssou Ndour. Villa Océane ak TFM lu ñu bokk. dara c'est-à-dire loolu la ñuy jaxasee xelu nit ñi jël seen uni def ko mu flagrant di nax nit yi journaliste profité naan TFM dañuy sàcc courant c'est pas vrai du dëgg El Hadj Ndiaye moo ko bind te du dëgg. lañ may nit ñi jàmm. mais dama jàpp ne dëkk bi am na yoon am na justice donc bu fekkee da nga jàpp ne. bu ñu waxee ñoom dañuy noppi non Youssou Ndour du tontu TFM war ñoo tontu. nga paas man boo may bàyyi xel personnellement daanuma sax di dugg ci détails yu mel nii du ma ci sax dugg parce que am naa fulla bu nga xamante ni am na yu bëri nga xam ne du ma ci dugg mais quand même je pense que véritablement tey dafa jot ko ñu joxante cër ci réew mi. parce que amul kenn ki fi gën kenn. nañuy wax ñuy liggéey rek. xam nga nañu liggéey et puis comme on dit politiciens ñoom la seen biir et quand je parle du pouvoir comme de l'opposition man awma xàjj ak seen si ñoom parce que amul kenn ku nga xam ne tooyal nga sama ceeb man personnellement. et je pense que c'est le cas pour tout le monde. li ñu bëgg rek mooy nañ ñu jox cër nañ ñu respecter parce que on est de très bons professionnels. Très bons professionnels quand je dis très bons professionnels maanaam dañoo dem jàngi fi ñu war a jàng ba concours jotee. dañu dem defi concours public. jàngal ñu les rudiments du métier ñu ñëw di ko pratiquer amul dara lu ci soppeeku fileeg boobu maintenant nag ku ci nekk nag sa intérêt jéem ko défendre mais nañ joxante cër. bu ñuy politique. voilà nañ dem politique ak Youssou Ndour mooy politique. voilà GFM politique gu ñu. mais man passe. Ndiaye mais ma am leen lu ma la leeral Pape Ngagne Ndiaye dafa posé Barthélémy Dias question ne ko. wax ma benn journaliste GFM boo mën a reprocher dara mënu ko amul. après yow yaa toogaan nga ni GFM naa nga wax naa c'est-à-dire qu'il arrête te dañuy bàyyi di jël ay une journal di ko manipuler nit yi. l'observateur musul bind loo xam ay fen la. man maa ko wax xaar ma ñëw dañuy def benn jeu de mots def ko entre guillemets nga yem ci une bi boo duggee ci contenu bi lépp lu mu fa bind nit ki moom moo ko wax am na yoo xam ne mënu ma see egg. ci plateau bi fii nii. nañ ñu may jàmm nañ dem bon on y va. Diagne. xale bi